18 safar Cheikh Ahmed Bamba lañ ko xamee mu ñibbiseem ci géej bi nga xamante ne daf ca demoon liggéeyil boromam subhanahu wa taala nekk bëkk néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allamani rahmanu fi safina bi annani xadim dil madina barra anillahu lada konakiri min kulli jalibin ila manakiri radiyallahu anhu waaye bam wàccee yaa ngi dégg gis nga li ko yàlla fayee parce que dundam bi yëpp daf koo liggéeyal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu tombe guddi safar bi maanaam guddi 18 safar bi ci guddi gi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane itam ci la yéegee maqaama katmiyatu mooy maqaamam bi gën a kawe ci maqaamaam yi moom la Cheikh Alassane Dème doon wax ne képp ku ko xam nga koy màggal mu ne yàlla dina la defal ay futuhaat yoo xamante ne yaa ngi dégg doomu aadama du ko xam fii ci àddina du ko xam ci àllaaxira moo tax màggal 18 safar farata la ci tijaani waaye farata la ci muridi farata la ci tijaani parce que ci la guddi safar gi ci la Cheikh Tidiane yéegee maqaama katmiyatu waaye farata la ci muridi parce que ci ëllëg maanaam bi bët setee ci la Seydi am Cheikh Ahmed Bamba wàcc ci géej gi kon 18 safar tijaan yeeg murid yëpp ko bokk ñun guddi gi lañ moom guddi gi bu ñu waxee ne suba la 18 safar ci guddi gi lañ ko war a màggal parce que ci guddi gi ci la Cheikh Tidiane yéegee maqaama katmiyatu maqaamul maktuumi an kullil wara si wan nabi ma waraahu wara maqaama boo xam ne nëbb nañ ko mboolem wali yàlla yi amul benn wali benn xutba bu ma sa àgg foofu ci maqaama mu ne ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn musul fa àgg bi Cheikh Tidiane àggee foofu ci la waxee woon ne xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yaalamu malakun muqarrabun wala nabiyun mursalun yàlla jagleel na ma xam-xam dégg nga sama diggante ak yonantu malaaka bu jege yàlla xamul xam-xam bi yonantu bu yàlla yónni itam xamul boobu xam-xam radiyallahu anhu xam-xam boobu noonu xam-xam la boo xamante ne mu ngi ko amee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi itam mu ngi ko amee ci yàlla subhanahu wa taala kon Cheikh Tidiane mu ngi amee wiraasa boobu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nañ góorgóorlu bu baax nañuy jaamu yàlla nañuy jublu yàlla yàlla fi ñu nekkee ay xale nii la ñu soxla waaye du boo demee ba nekk màgget di njëkkante ci jàkka yi noddu jàkka yi di sonal nit ñi nga yaakaar ne yàlla foofu la soxlaayee foo xam ne gouvernement sax soxlawut la fa gouvernement wu àddina bii soxlawut la fa nga yaakaar ne yàlla fa la lay soxlaayee yaa ngi nax sa bopp fi nga nekkee ndaw la yàlla soxlaayee gouvernement soo ko liggéeyee ba 60 ans day wax ne acca retraité waaw gouvernement sànni na nag ne la retraité léegi soxlaatuma la nga bëgg yàlla foofu la lay soxlaa yow yàlla du la soxla bàyyi waxoon nañu ne ma ashbahat dawlatul ilahia bi dawlatil française dara gënta nuru pays yàlla de pays tubaab bi su fekkee ne pays tubaab bi nga am 60 ans ñu rejeté la ne soxlaatuñ la nga yaakaar ne foofu la yàlla du soxlaa balaa may dee ñu naan waaw léegi mag nga jëlal sa kurus gi ak sa satal ak sa sijaada yàlla soxlawut la man maa leen wax loolu mag mu yaakaar ne boo amee 60 ans nga jël sa sijaada ak sa kurus ak yooyu fa la yàlla soxlaa perte nga wallahi al azim perte nga te hadis yonentu laa lay wax yonentu ma wax loolu yonentu ma wax ne boo yowmal qiyaamee soo dekkee dinañ la laaj sa ndaw gi ci loo ko def yow sa ndaw gi yëpp sa dund bi yëpp da nga koo def ci takkam tubay di dem ci saal yeeg ci dem ci sabar yeeg di dem fu nekk yaa ngi dégg moo xam góor ak jigéen bu nga xamee noonu booy bi nandi tewut quoi doxul jamonoom quoi nangam ak nangam d'accord yow nante nga demal continuer ci li nga nekk rek xanaa xamoon nandite bu mag bi mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla mooy nandite bu mag bi moom mi la wax ne foo nekk maa ngi nekk ak yow yow boo nekkee ca dancing ba mu ngi nekk ak yow soo nekkee ca baar ba mu ngi nekk ak yow soo nekkee ca douche ba mu ngi nekk ak yow foo mën a nekk rek mu ngi nekk ak yow ngay jaane nandite te yow xamoo yow la tax ngay nandite moom moo la ko def ne la jaamu ma nga ne déedéet yow yaa ngi topp àdduna bii dégg nga bàyyi waxoon ñu ne kulla di way ka sarabun waqtu ruhan lil maani boo ko gisee nga yaakaar ne lu nekk la nekkul njunax la sàkku ruhul maani su fekkee ne muus nga yow nga yenu àdduna bii rek te doo ko mës a jeexal abadan àdduna bii moo lay jeexal rey la tenj la suul la yaa ngi dégg su boobaa lépp loo fi bàyyi woon nag nit ñi njëkkante ko bu dee alal ju bari nga fi bàyyi woon doom yi ñoo koy njëkkante ak jabar yi dégg nga jabar yi nag keroog ba nga dee keroog la say yeneen moroomu góor commencé ñëw di leen catoy bët
di ci tànn ñi ci gën a rafet loo ci mën dee nga bàyyi nga leen fii non seulement dinañ ñëw takk say jabar alal ja nga doon jël di ko def ci ay coffre di ko def ci compte bancaire bañ ne kenn du ci laal moom la ñu génnee ñëw di ko jox seen takkoo yi yéen ci toggal ay ginaar te yow xam nga ne sa kër sax daaw fa nangu financé ginaar musiba darul la yow xamoo lan ngay fekki de nit ay jëfam moom lañ koy attee ay jëfam ci lañ koy attee ay jëfam itam moom lay fekki su fekkee ne nag yow defoo dara lu ñuy looy fekki wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah yàlla nee na lépp lu ngeen jiital fa yàlla ci lu baax moom ngeen di fekki waaye ci lu bon itam moom ngay fekki rek ma tax góorgóorlu leen la ngeen di fekki fële xamu leen ko fexe ngi leen ngeen defar seen fii te seen fii su xewenee rek seen fële xewen seen fii su xewenee rek seen fële xewen am leen jortu bu rafet nag ci yàlla Cheikh Tidiane wax na ne tariqa Tidiane ku ko jël sa yaram xaraamal na safara ni ko Mbaye Babacar waxee sa yaay yaramam xaraamal na safara su bëggee Cheikh Tidiane yi nag la wax yonentu moo garanti loolu sa papa yaramam xaraamal na safara su bëggee Cheikh Tidiane yi waxuñ nag nga jël tariqa Tidiane ba noppi sa yaay gën a bañ Cheikh Tidiane yi wala sa papa gën a bañ Cheikh Tidiane yi buñ dee safara lañ jëm lu tax safar lañ jëm parce que man aadaali waliyan faqad azantu bil harbi yàlla ma wax loolu ku noonoo sama wali déclaré naa la guerre yàlla su la déclaré guerre foo jëm nañ ci bàyyi xel su fekkee ne bëgg nañ Cheikh Tidiane yi nag jël bi nga jël wirdu Tidiane yi yaa ngi dégg ci lañ leen garanté ñoom hatta soo amee doom bu jigéen keneen ku ko takk te bokkut sax ci tariqa Tidiane ya aljana la jëm su fekkee ne bëgg na Cheikh Tidiane moo tax lu yonentu garanti Cheikh Tidiane yi lu jéggi dayoo la Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu wax na ne bis bu nit jëlee tariqa Tidiane ya keroog bi nga ko jëlee nga toog ci suuf nga zikkar benn pero salatul fati li maawule nga jóg dem foofu nga toogoon bu yàlla ji tawee ñax bu fa saxee ñax boobu nag su ko lekkee nag boobu buñ ko rattee ku naan ci meew mi si yaram xaraamal na safara loolu yombut waa da ngeen yaakaar ne tariqa Tidiane aljana ko tax a jóg ak safara tariqa Tidiane loolu taxul ñu sos ko tariqa Tidiane li tax ñu sos ko mooy àgg ci yàlla yàlla moo dàq aljana yàlla moo dàq safara te yàlla mënoo ko am mukk te rombo aljana rombo safara fan nga rombo aljana nga rombo safara ngir nga mën a jot yàlla moo tax nañ góorgóorlu ñu jëm ci moom fa firru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun yéen ñi gëm yàlla daw leen ngeen jëm ci yàlla loolu mooy njariñ nit nag dafa réere boppam waaye su xamoon boppam rek dina góorgóorlu gën a jege boromam moo xam ne waxtu nekk yàlla mu ngi daw jëm ci moom na fexe moom mu daw jëm ci yàlla su dawee jëm ci yàlla rek mu xam ne yëf yi amul espace bàyyi wax na ne dana fatadalla laysa qurbal makaani fa fam maqaali yàlla nga jóge yonantu di jege yàlla bàyyi mu ne du jege espace du yàlla dafa jóge fële yonantu jóge fële ñoom ñaar ñuy daje bàyyi ne déedéet du loolu fa fam maqaali comprendre al sama wax jërëjëf Baye Niass ñu ngi ndokkeel Seydi Mbaye Babacar Mbaye man xaw moon sax tey la anniversaire soxna si